Siteu Lawbe ak Mbeuss Matong koy kaas Siteu Lawbe yi daawuñu def nii de xamoon naa mbërum Lawbe mu tuddoon Mbay Lawbe nekkoon ca njaareem daje woon ak Boy Séréer ak Boy Diouf wallaay ndeysaan Lawbe yàgg nañoo def jàlloore waaye Lawbe bii de dëgg-dëgg daanaa dégg ñuy taasu naan Lawbe mbaam màggetuk Lawbe mbaam Lawbe yatukel Ali waaw ndeysaan Lawbe doxalal gaaw Siteu Lawbe ak Mbeuss door na ko ñu ngay doorante ñam raak Siteu jéngu na cooki Siteu daw na jël ko Siteu jël na ko fàtt na ko delloo na ko Mbeuss Siteu daan na Mbeuss Siteu mii dama yaakaar lii la dencoon Siteu lii la dencoon dama yaakaar Siteu lii la dencoon mu ngay gëstu mu ngi mel ni yëkku kuy Siteu Lawbe Siteu ngay gëstu gàllaaju Lawbe gi la lay ndeysaan arbitre bi soufflé waat na diggante Diène bu Déggo Diène ngañaay la tas na daa takk double ngeen mu teg ngañaay ca kaw ñu bind ca wa in yaakaadu lesina kafaro ngañaay la tas na moom Diène mu ngay leew toog Yanda gëdd na ko daw na jël ko moom Diène Yanda teeru na ko takk ngeen mu lu wert li moom Yanda wan ñu ginnaaw nekk écurie Bawol Yanda nga ko sol ca kaw Diène a ngi koy jéem a prise Yanda bañ Diène daa mel ni dafa bëgg a fiile Yanda wala lu mu ko bëgg a def nii xoolal lu ma la waxoon lu Diène bëgg lu Yanda bëgg bu njaab yàggee nga war feeñ Yanda ak Diène bu Déggo Yanda nga koy jéem a tibb lu Yandaay def Yanda daan na ko wala lu xew lu xew lu arbitre wax Diène lañ jox victoire Diène daan na Yanda daa pëndox dafa mel ni wala affaire la lii affaire la jël bi lañ ko xoolaat bu baax a baax ndax jël bi normal na wala déet